bismillahi irrahmani irrahim salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu am solo bii xel yëpp dana demat sunu yaakaar ju tedd ja Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqq yusinu way wii buñ ko déggee xel yi danañ sori lool waaye rawatina barab bii ñu nekk di barabu kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké yàlla na fi yàlla yàggal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëriñam ci tedd ji te jox liggéey bu tedd bi donga yi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Saliou Mbacké loolu mooy lan mbàcc mi nga xamante ni moom lañ dëgmal ci 2025 bii mu nar a nekk le 5 décembre incha allahu taala waa Touba nag dañoo am cër muy Touba Mahrousa fii la sëriñ bi toogoon ñu koy siyaare ñun donga yi mu waxoon ne nañ wax donga yëpp ndax bëggoon nañ ko jox loxo keroog mu daan ne nañ xam ne suufus Touba nit dana ñëw te du ko fekk mooy du fekk Sëriñ Touba waaye la nga bëgg suufus dëkk bi defal la ko kon ñii kat ñoo am tawfeex yi nekk biir Touba yàlla dogal Sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye di suñ jiit muy jàmbaar lool waaye ànd ak ay jëriñ yu jàmbaare suñ magi kër gaa ngi nii di ay jàmbaar lool taxawu Sëriñ Souhaïbou taxawu mbooleen jëriñ ci fànn yëpp mbokk yi ñii fan lañ fas yéene jëm ci liggéey bii nga xam ne mu lañ dëgmal xanaa barab ba nga xam ne nii ku fa dem di seentu la gën muy Lagan ak ban barab bee nga xam ne mooy Daaru Tansil ca Modou Mouride incha allah waaye bokk na ci Jësbul Xulóob bokk na ci itam Daaru Salaam Xelkoom foofa nag mooy penku ba fa la ñuy dal ñuy ñëw ñu war a jàll ñi nekk ci diggante yi nekk ca mbokk yi woote bii nag Touba woote dañ ko ànd ak ay jëriñ yu jàmbaare lool ñu war a jël kaddu incha allahu taala kenn ku ci nekk mbooloo nekk sa ginnaaw bokk na ci sëriñ Modou Mor Mbacké di jàmbaar lool Daaru Tansil la jëm dina jël kaddu sëriñ Habib Bousso Lagan la jëm dina jël kaddu sëriñ Bara Sylla Jësbul Xulóob la jëm dina jël kaddu sëriñ Abdoulaye Gueye organisation bi moo ko yor di jàmbaar lool waaye sëriñ Modou Gueye Jaxate wàllu gasoil bi moom it moo ko yor dina jël kaddu sëriñ Fallou Gadiaga wàllu oto dox yi moom it moo ko yor waaye sëriñ Khadim Diagne kaddu sëriñ Alaaji Bousso moo ko yor di jàmbaar joo xam ne malaayka lañ koy wax waaye sëriñ Mouhamadou Sylla kaddu soppe yi moo koy wax sëriñ Cheikh Diop kër sëriñ Ñaan Diop incha allah dina jël kaddu sëriñ Lamine Kane moom it di jàmbaar ju ñëpp ràññee yàlla moom itam dina jël kaddu incha allah sëriñ Souhaïbou Ndoye mooy mujj incha allah ci kaddu yi nag mooy suñu jëwriñ waaye laataa moom sëriñ Assane Fall kaddu Baye Fall yi dina jël kaddu sëriñ Mamor Kane social dina jël kaddu sëriñ Khadim Fall barab ba wàllu transport dina jël kaddu mbokk yi ñii ñoo war a jël kaddu yi tënk ko incha allahu taala bu suñu jëriñ dikkee lépp lu mat a mottali mu mottali ko def taale xaat bi yëpp ne ñëpp maase teewlu suñu jëriñ yi incha allah sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di ñaan sunu kàddu fekk leen si jàmm di jiital siyaare bi sëriñ Muntaxa di ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggal liggéey suñu Tuubaa fa ko bëgg a àggale di si teg sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu di ñaan yàlla kàttanal ko wéral ko liggéey bii mu ñu sant mu yàgg ñu koo sant xëy na nag ñi nga xam ne waroon nañ koo jiital sëriñ Afia Coobaan jiital na ko léegi kon dañuy tàmbalee sunu waar fu mu rek suñ jiital sëriñ Malick Si nga xam ne moo jiite Jannatul Mahwa Xelkom boolem waa daara Jannatul Mahwa ñooy yëgal liggéey bii nga xam ne waa Touba dañ leen koo jox ñu jox ñu si ab cër bu rëy mooy Daaru Tansil ga ca Touba Daaru Salaam si njiital sëriñ Souhaïbou Ndoye ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñ kenn li ko dele sëriñ Saliou Mbacké Mbampana ak mboolem ñaa nga xam ne ñoom la ko daa wax ak tund Mbampana wépp xëy na moo waroon a jàllale kàddu yi waaye moom xëy na kenn ku nekk dina ñëw ba sa buntu kër si mboolem tund wa sëriñ Mbaye Ndiouk moom it ñu ngi koy yëgal ak ñam daa àndal sëriñ Abou Mbacké Kajoor ñu ngi koy yëgal ak mboolem ñam daa àndal sëriñ Seydou Nourou Tall Diallo ak Babacar Diouf Fatick Ablaye Ndoye Ndakaaru ak mboolem ñam daa àndal diaspora bi si njiital sëriñ Cheikh Diouf Ndiol ak Youssouf Mbaw Bàcc Sall ak Serigne Modou Sall ak Serigne Makhoudia Sall ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal ak mboolem mbokki Ndakaaru yëpp daayira Serigne Falloum Serigne Modou Mor sunu waajur di ñaan yàlla dolli ko njéggal dolli ko wér di ñàkk sàkku ñëpp ñaanal ko Baye Modou Diop Café Baye Modou Diop mi nga xam ne moo yor wàllum jiitu ji taxawa dalya Serigne Khadim Diop moom it ñu ngi ko koy yëgal magi Baye Modou Diop ak Baba Lam ak mboolem ñan daan àndal Serigne Mor Kane moom it ñu ngi ko yëgal ak Serigne Abdoulaye Sànqe ak Serigne Djili Ndiaye ak mboolem ñañ daa àndal ñu ngi ko yëgal Serigne Alhaji Ndour di ko yëgal Serigne Cheikhouna Cissé di ko yëgal Serigne Alhaji Ñang Serigne Malick Sy
ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ñoo daa àndal ak ñun si liggéey bi Jannatul Mahwa bi jógeegal waa Touba Immeuble Serigne Mamoun Gueye si taxawaayu Serigne Assane Sall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko daa àndal. ginnaaw bu loolu jàllee nag li nga xam ne moo jëm si wàllum liggéey ba nañ xam ne jumtukaay yi liggéey la ñuy sàkku si yéen lépp loo xam ne moo koy jàpp nar rek mbàccum gerte la. mbàccum gerte nag xam nañ ne aérodou moo koy def ak fourchette ak parla yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne mën naa teew moo nu gënal képp koo xam ne nii xëy na am nga ngànt mën a teew loo si dugal ñu dugalal ko wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di nuyu mboolem fu ab jullit nekk rawatina ab taalibe bu ngeen gisee jotaay bi muy ba daan am rek muy wàccaayu liggéeyu Xelcom ak daaray Lagan ñun nag yàlla dogal suñu liggéey féetewoo Lagan jooju nag ñu ngi fay mbokk képp koo xam ne ab jullit nga waa ab taalibe képp koo xam ne jàpp nga ne Serigne Touba Cheikh Saliou amel nga ko bor boo xam ne war nga koo fay liggéey ba nag li ko waral mooy liggéeyub doole la ak la ca aju muy loo xam ne lu jëm ci mbirum gasoil wala lu jëm ci dund bi wala oto ya nga xam ne moom moo yóbbu nit ñi mooy roñ ngooñ ak gerte gi ñu ngi ci woo ñëpp ci woote bi nag ñu ngi ci jiital sëñ Abdoulaye Mbacke waa daaree Njurul ci jiital sëñ Mor Sarang di ci woo waa daaree Lagan ci jiital sëñ Thierno Diop ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp di ci woo waa daaree Ngéejaan ci jiital sëñ Moustapha Sarr ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp waaye ñu ngi ciy woo waa Baye Fall yi jiital sëñ Bada ak sëñ Assane Fall ak mboolem ñi nga xam ñu ngi koy àndal ñëpp ñu ngi ci woo sëñ Mamor Kane ci ànd ndaw yi ànd liggéey Serigne Saliou ak soppe yi ci kër Baylaat di ci woo Cheikh Mamadou Moustapha Touré ñoom ñi nga xam ña nga Touba Ndamaatu ak mboolem ñi muy àndal ñëpp waaye di ci woo Serigne Ndiasse Diouf mi nga xamante ni ma nga Sam ak mook sëñ Mor Touré ak mboolem ñi nga xam ñu ngi koy àndal ñëpp di ci woo Serigne Koso Ndiaye ak Serigne Modou Touré ñi nga xam ña nga ca réew ma di Italie di ñu am passif ci liggéey bi ñu ngi leen ci woo di leen soññ baax a baax a baax di ci woo sama mbokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk Serigne Madok Bousso si njiital Serigne Omar Bousso mi di suñu wajur di suñu baay di suñu lépp di xalifa ba waaye si njiital daayira Ndakaaru bi Serigne Sayer Bousso di ci woo suñu Alaaji Tamsir Bousso ak Cheikh Omar Bousso ak soñ bu Bousso Télécom moom nga xam ne sama doom la maa ngi ko ci woo di ko ci soññ bu baax a baax a baax a baax mbooleem fu ab jullit nekk di ab taalibe ñu ngi la ci woote di la si ñaan nga teew ci noo ko mënee waaye di ci woo Babacar Bopp ñi nga xam ne ñoom yàlla dogal na maay seen jëwriñ mu ànd ak Mori Ndiaye ak mboolem ñi muy àndal ñëpp di ñëw ñu ngi leen ci woo di leen soññ bu baax a baax a baax a baax a baax ku nekk ci dëkk bi da nga xam ne Xelcom Daarum naan daal nga bokk ñu ngi la ci woo di la ci soññ ak mboolem ñu jëm Lagan ñëpp yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal te defal ñu ci ndimbalu bu sax dàkk ci barke sëñ Saliou jërë ngeen jëf. ñi nga xam ne mooy xalifab sëñ Mamour Pakala di jëwriñu waa Jës bu gëpp ak jëwriñam sëriñ Abdou Latif Jaxate ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu waa Daaru Minam fédération Daaru Minam di jiital ci woote bi sëriñ Samba Diop mi nga xam ne mooy jiite mbooloo mi nga xam ne ñooy jóge Touba waaye di woo waa Ndakaaru sëriñ Cheikh Abdou Ndiaye jiite leen di woo waa Kaffrine sëriñ Baye Dame Wilane jiite leen di woo waa Mbour sëriñ Moustapha Samb jiite leen waaye di woo mbooloo yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi muy ay daayira yoo xam ne dañoo sosu tënku ci biir Daaru Minam buñ ci tuddee Nooru Daarayni Serigne Saliou Cissé jiite ko di tudd ci NCS nouvelle génération Serigne Saliou Serigne Ibrahima Niang jiite ko ñu woo waa Miftahul Sahada Serigne Babacar Sey jiite ko di woo waa Miftahul Muna Serigne Abdoulahad Fall jiite ko di woo waa Touba Jiwaalo Serigne Mame Cheikh Ndiaye jiite ko waaye ñu ngi woo daaray waa Nahju Xadaayil Haaji Serigne Dame Seck jiite ko di woo waa ahlu liggéeyal Bamba bi nekk 28 Serigne Baye Modou Yali jiite ko di woo soxna yaa Xadi ànd liggéeyal Serigne Saliou ñu ngi koy woo baax ci liggéey bi di woo jàmbaari Serigne Saliou Serigne Dame Ndiaye jiite ko di woo diwaanu Serigne Saliou Serigne Cheikh Diop jiite ko waaye di woo waa Kaarang Serigne Mame Balla Mbacké ñu ngi koy soññu bu baax ak mbooloo mi daan àndal di woo bu baax waa diaspora bi Serigne Fallou Gueye jiite ko di woo waa Thiès Serigne Abdoulahad Fall ak mbooloo mi daan àndal di woo waa Taysirul Asir Serigne Babacar Niang Madiana ñu ngi koy woo bu baax di ko soñ ci liggéey bi di woo Serigne Abdoul Aziz Fall ak Serigne Bada Fall ak mboolem doomi Cheikh yi nga xam ne ñu ngi tënku ci Daaru Minam ñu ngi leen fàttali liggéey bu baax a baax di woo Serigne Bara Ndoye Dakar di ko soññaat bu baax ci liggéey bi di woo Serigne Touba Fall di kenn koo xam ne ku jàmbaarale ci liggéey Serigne Saliou bi di woo Serigne Cheikh Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Sidi Mokhtar di chef de village sub Mbacké Bari ñu ngi koy woo baax di ko fàttali liggéey bi di woo Serigne Baye Alaaji Ndiaye Wakkaan Xaqan ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi di woo Serigne Pape Gueye sopp Serigne Saliou Marsokas ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi di woo Serigne Mamour Kébé Marsokas di woo Serigne Malick Cissé Ndakaaru Wakaam ñu ngi koy soññi ci liggéey bi kuñ ci fàtte rek nga xam ne fàttewuñ la waaye yow lañ jiital ci biir woote bi ndax fàtte amu ci ndax liñ bëgg a wax lépp xajul ci benn jotaay dañ koy tënk rek
waaye ci kàttanu suñu borom kuy dégg suñu kàddu ñi ngi lay woo boo déggee sa tur ak boo déggul sa tur ak mbooloo moo mën di bokk xamal ne ñi ngi lay fàttali liggéey bi le 5 décembre la képp kuy ñëw na nga indaale parla ak ratu ak yëpp jumtukaay boo xam ne moom la ñu soxla ca tool yi sëriñ bi tamit mi ngi sàkku ci képp koo xam ne ñëw nga ci liggéey bi mbuus yi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi ñu for ko taal ko bala ñoo génnaat tool yi loolu la ñu waxoon nañ ko fàttali te soññee ci bu ko defee ñu dox jëm ci di ñaan suñu borom ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ok mbokk yi noo ngi soññee ci turu communauté organisation bi nga xam ne ñoom lay saytu loolu lépp lu jëm ci wàllum tool yi xam ngeen ne tool yi nag dafa am nosin wuñ ko nose woo xam ne dana yombal dem bi ci mbooloo yi dana yombalit kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ak ñi jiite organisation bi nga xam ne kenn du sonn kenn du jaaxle kenn du na it lu tax lii am ba ngay gàllankoor ci biir liggéey bi li ci jiitu nag mooy ab nosinu yar nañ ko jiite ci liggéey bi te loolu yaakaar naa murid buy jóg jëm Xelkom loo pëseef rek faaw nga jël ko ci liggéey bi kon nag ñun waa communauté organisation ñoo ngi ciy jiital ab yar ci nosinu départ yi nga xam ne mooy am ci gox-goxaan yi su ko defee fas nañu yéenee seet ji tool yi ci nosin yi nga xam ne noonu lañ ko defee woon daaw ndax Darou Salaam gënu jëm juróom benn tool la tool bu ci nekk rek xaw naa gudde 1 kilomètre carré yaatoo ko nga ma day mel ni kon tool yi nañu ko nose woon daaw ci ay daayira ak ay daara noonu lañ ko fas yéene nosewaat ba kuy jóg xam fa nga jëm loolu nag noo ngi ci invité ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi ñu dimbaliñ ci ndax ki la war a lijjanti bis boo tànnalee sa bopp la nga war a def te waxula ko bis boo lëjee rek yaay lëjal sa bopp am na suñu liggéey nag dafa amu yoon ngir règlement bi ku ñëw xam ne lii moo war a am kenn du sonn kenn du sonal kenn kon dañoo bëgg tool bu ci nekk am njiit tool bu ci nekk nag danañ la booleeg ay daara ak ay daayira nga nosoondoo ak ñoom nekkandoo ak ñoom dana yombal sëñ Fallou Gadiaga mi nga xam ne moo nekk ci biir tool yi di maye ndox kon nag loolu ñu ngi koy yombalal ñi nga xam ne ñooy jóg bu ko defee tamit ñu xam ne yoon yi tamit nañ ci def ndànk te teey ndax diggante Xelkom ak Touba soriwul te it diggante bi ngay jógee fii ba jëm passé njurul daanaka xaw naa naqarin woo xam ne kuy jóg te defoo ndànk mën ngaa gaañ sa bopp ba nga gaañ ñi nga yoral te mbooloo mi kenn ci ñun rek ku gaañu dana mel ni rek mbooloo mi ëpp nga gaañ ndax ñëpp yuluti ko waa jàppaat ci liggéey bi te dana indi ab coono lool te sëriñ bi waxoon na ne nañu ñaan jàmm nag waaye nañ ci jiital ak nite akuk dal bu ñu ko defee sëriñ bi danañu wuyu si ak yërmandeem loolu la waxoon jëriñ sëriñ Soy bu Ndoy mii ak sëriñ Abdou Ndiaye kon nag nu bàyyi xel tamit ne ñi jëm Touba Darou Salaam rawatina mbooloo yooyu noo xam ne diggante Xelkom ak Touba Darou Salaam dafa gudd te ab la boo xam ne xaw naa am ay pax am na ay pont ku deful ndànk boo maasalee mën ngaa gaañ sa bopp ba nga gaañ ñoo yor loolu it ñu ngi ciy invité di ci waxaale ñëpp ñi nga xam ne ñoo jëm Lagan it ci ñu suñu Boussa mii nga xam ne moo wax ak sëñ Moustapha Sarr ak sëñ Thierno Diop ñoom it ñu ngi ciy soññee ba sëñ Abdou Lahad Mbacké ñoom it ñu def ndànk te xam ne Lagan ak Touba soriwul te it bu ñu teeyee def ndànk dana noppal seen bopp noppal ñi dem kon nag yoon yi lu fi jar rajax-rajaxe ba ñu yuuxoo ko def yëf amu fi ndax Serigne Salim Mbacké képp kum daan yar li mu jiital ci yow mooy nite akub yar loolu boo ko amee rek am nga lépp doo ñàkk dara waaye yii ma la wax de ku ko ñàkk loo mën tamit amoo dara ndax lu rek la ñuy nawee nit ñi kon bu ko defee nu bàyyi xel ne nasub liggéey bi ci tool yi mooy tey ak dal départ yi tey ak dal nosinu liggéey bi du pëccxoo kenn ku ci nekk rek fu la neex jaar déedéet dañ ko ne sonoo xam ne jëriñ ju ci nekk daa ñu joxe suñu numéro bu ko defee di nga mën a jokkoo ak ñun ñu identifier la boole la ci nosinu tool yi ba boo jógee yow danañ la fekk sa WhatsApp message bi nga xam ne fii nga jëm boo jógee boo gisu sax soo woote ci numéro wala nga woote ci xale yi te nekk te daal koo ne toolu diw laa jëm ci toolu nangam danañ xam ne foofu nga jëm kon nag ñi ngi sant bu baax a baax jëriñ Serigne Saliou Fall mi nga xam ne moom lañ ko àndal te ab taxawaayam yaatu loolu land ci biir liggéey bi ak ñi mu ko àndal ñëpp daaw bari ñi ngi ci waxtaan taxaw boo xam ne yaakaar naa buñu càggee jàmm sëriñ bi mën nañoo dimbale te liñ bëgg it mën nañ ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaare li ñaan suñ Muntaxa moom suñ Basiiru xalif général di suñ borom yàlla na ko yàggal te wéral ko ak Serigne Cheikh Mbacké mi nga xëy ne ci kàddoom la ñuy wootee di woote liggéey bu màgg bi liggéeyu Xelkom bu ngeen jàkkaarloo kanam yi ngeen jàkkaarloo muy kanam yi tedd yoo xam ne ñoom ak Serigne Saliou ci toolu yàlla bee ba suñ borom ñëw ko dogalam bàyyi ko ci loxo doomam ji tedd ji Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou ak rakam tool boobee nag moo àggaat fa mu daan àgg ci waxtu wi muy bàcc ak jëri ak roñ gerte roñ ngooñ loolu la ñuy woote dégg ngeen ñi fi jaar ñëpp nañu soññee ko xam ngeen ni liggéey bi yaatu na wax nañu ñu féete Touba dañoo war a dem daaray Lagan ak daaray Jës bu ca Xelkom ak daaray Daaru Salaam ca Xelkom ak daaru Tanzil ci Touba Murit kon loolu kan xam ngeen ni mbooloo mu bari ñoo fay dem oto yu bari ñoo fay dem oto yooyu nag kenn ku ne xam ne gasoil moo leen di yóbbu moo leen di indi gerte gi ngooñ mi gasoil la koy jëlee ci àll ba indi ko ci kër gi oto ndox yi xëy ñoo nekk ci àll bi di root di jox nit ñi naan gasoil la koy def gasoil boobu nag ci la ñuy wax ngir bëgg xam ne soxla nañ lu bëree bëri tënk nañ ko 6000 litres
juróom-benn junni litre yaakaar nañ ni dinañ soxla lu toll ci gasoil te loolu nag yaakaaruñ ko kenn ku ci taalibe murid yi ndax sëriñ bi moom ñàkkul dara am na lépp kon suñ ko jaayantee rek incha allahu rabbi dinañ ko am ni ñu ko bëgg kon ñu ngi soññ suñu bopp ci jaayante yi gasoil yi nga xam ne bëgg nañ koo jaayante ci gasoil bi di soññi mbokki donge yi ñu jiitu ji waaye di soññi soppe yi di soññi mboolem ñi nga xam ne ñi ngi yaakaar nañ Serigne Saliou ak képp koo xam ne soppe Serigne Saliou nga ñu ngi lay woo ci jaayante gasoil boobu ci jaayante Serigne Saliou bañ am ci liñ bëgg maa ñu am ci lu koy njor loolu daal mooy li nga xam ne moom bëggoon nañ ko ci di ko soññee di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yoon yi yàlla sedd guy ñëpp dem jàmm ñëw ci jàmm yàlla bu dara xuri ko xam naa nag am na jaayante yi fi ñu ko fas yéene dugal numéro bi dañ koy bàyyi xel baax mooy 77 648 04 04 képp koo xam ne bëgg ngaa jaayante ak Serigne Saliou boo ko dugalee ci numéro boobu incha allahu rabbi dana dem ci liggéey bi 77 648 04 04 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fas yéene wax kon ci wàllum séddaleem ndox mi ci tool yi niñ ko xamee waaw moom nag xam naa séddaleem ndox mi ci tool yi li ma doon wax démb ci émission bi rek loolu rek laa ci dénkaane waat dénkaan yi ma ciy def daal li ci njëkk mooy ñi ngi sàkku ci mbooloo mii dem ci tool yi ñu yóbbu ay defukaayu ndox yu doy ndax mbooloo bu baree nga yóbbul dal nit ñu bare bari yor defukaayu ndox yu matul loolu seetlu nañ daaw ne dañoo indil ay jafe-jafe buñ la duyelee balaa oto bee wàññeeku bu nit ñi sangoo mbaa ñu jàpp mu jeex waxuma laa nag nga ren da ngay togg añ wala leneen kon loolu jafe-jafe la boo xam ne ñu ngi koy sakku ci mbooloo mi bu baax nañ ñu dimbali ci loolu ñi ngi sàkku it ci mbooloo mi ñu tënku ci dalin wi nga xam ne waa organisation bi danañ ciy teg nit ñi lu mel ne ñoom si Abdoulaye Guèye mii programme bi ñuy teg ngir nit ñi dale ko loolu it danañu dimbali lool ci suñu mayam ndox bañ a beddiku feddi géew li ñu naan feddi géew daaw am na ñu ko defoon ñoo xam ne da ngay dem ba tëdd ba guddi nit di la woo wala mu ñëw ci yow naan amul ndox boo seetee fam dal day wuteeg lool fi nit ñi dal nga xam ne oto yi sax dañuy am jafe-jafe yi dem foofu ndax bu fekkee da ngaa dem ba ca tool ba mujj ca kaw au lieu nga dal ci biir tool bi nga génn tool bi dal ci biir mboy ga wala nga dal foo xam te ni da ngaa sóor ak nit ñi kooku jafe-jafe ndox dana la yomb lool waaw kon nag ñi ngi ciy sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax xam naa nag bu fekkee foofu moom woote bi dana jafe suñ demee ba ca tool ya waaye daal képp ku bëgg ay renseignement wala nga bëgg a am lu leer ci li ñuy informer mbooloo yi da ngay woote ci suñu numéro bii di 77 358 24 56 boobu numéro képp ku ci woote incha allah waaye nag balaa ñoo dem 77 358 24 56 waaye nag balaa ñoo dem rek ndax buñ xasee dem ci tool yi day jafe lool jokkoo bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal suñu jàmbar ji sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacke suñu borom fay na ko ngeen gi fay yokk ay leeram bi barkat ci Xaadim waaye di ñaanal suñu Muntaxa Mbacke yàlla na ko suñu borom yàgg suñu kanam ba naa lim naa yéen ko liggéey l'islam ak ñun maa ngi sagum te naan ko moom waaye noonu lañ ko ñaanal Sëriñ Sa Ahmad Mbacke mu Sëriñ Saliou di ñaanal njabootu Sëriñ Saliou yëpp suñu borom yàggal leen te wéral leen barkat ci Xaadim ku nga xam ne li daan ñëw moo ñëw rek li daan dikk moo dikkat muy daan ñu mbàccum Xelkom di jàpp ko le 5 décembre 2025 incha allah rabbi ñu ngi wax si turu suñu Alaaji Bisu Malaaka moom Sëriñ Saliou mi ngi soññ mboolem waa kër Maam Faj Jaxate yëpp di soññ mbokk julli yëpp di soññ mbokk taalib yëpp waaye di soññ it waa daara Xelkom soppay Sëriñ Saliou waaye di soññ waa Tasaw di Siqaar di soññ waa Mafatihul Bisri di soññ waa waajal Xelkom waa kër Maam Faj Jaxate di wax ne liggéey bi dañ ko bàyyi xel baax xam ne liggéey bi na mu sakk na woon daaw ren dafa gën a yaatu lool yaatu goo xam ne jégg na day wa lool nag ab waaj day laaj waaj mu yaatu kon xam ne ni am mbàdd la nag rajo koy def bu dee jëri fourchette ba bool xoot saab ku bëri ventilateur yi dafa am solo lool lu mel ni ay parlayer am na fa solo lool waaye lu mel ni piso ngaax ba ay finifère yëpp dafa am solo kon nag ñoo ngi soññ ñëpp di soññ waa Mafatihul Bisri di soññ ñëpp di ñaan suñu borom yóbbuñu sa jàmm barke Sëriñ Saliou ñoo ngi sant bu baax tey gërëmit bu baax a baax di ñaan mboolem donga tari bi Sëriñ Saliou suñu borom yàggal leen te wéral leen sëriñ bi yàggal leen sant liggéey bi ñu yàgg ko ànd ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di woote waat rek ci turu mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci soppe yi muy kuréel yu baree yoo xam ne kenn mënu leen a lim yoo xam ne boo duggee ci leen lim doo matal waaye nag yàgg nañ leen a soññi yàggoo jaxasoo ak ñoom yàgg ànd ak ñoom liggéey bi kon ñu ngi leen di soññiwaat mboolem fu kuréelu soppe nekk mboolem ñu nekk ci biir Touba
ñu ngi leen di soññi ci ñu ñëw nosu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu dongo yi ànd ko ak ñoom te fii Touba sëñ Souhaïbou Ndoye Ridwane mii di jëwriñ ji ñu ñëw ànd ko ak ñun te ànd ak ñun programme bi ànd ko ak ñun ni ñu ko daan defee comme ni ñu ko daan defee tënku ci dongo yi ànd ak ñoom nosu comme ni nosoo ak topp seen ginnaaw comme ni leen toppaloo ci seen ginnaaw ndax loolu mooy waral liggéey bi ñu mën koo am ni ñu ko bëggee ñoom nag def nañ ay kuréel ba lu cee baree bari ci liggéey bi nàmpatal nañ leen ci na jëm nañ leen ci toqantal ba xam nañ ci lu baree bari ba loola lu ci baree bari gis nañ ne liggéey ba jafe-jafe yu bari yuñ ci daan am gis nañ ne ma ngay wàññeeku bu baax a baax kon loolu ñu ngi leen ci gën a soññi ci ñu gën a nosu ci gën a boole seen bopp ci gën a takku def seen bopp wenn say bu ko defee ñu mën a ànd liggéey bi doxal ko comme ni ñu ko daan defalee comme ni ñu ko daan defee di ñaan ñu dem ci ak jàmm ñëw ci ak jàmm ci barke sëriñ bi di soññaat mboolem kër yi yu mag yi ñu leen di wax kër Cheikh si mboolem fu fi buntu man di nekk rek ka nekk si buntu ba rek ñu ngi lay soññiwaat ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi sëriñ Touba sëriñ Saliou mu bàyyee nu ko nu war koo doxal kenn ku nekk fa nga nekk ñu ngi lay tàllal loxo te di la soññeeloo te di la wooteloo te di la ñaan nga ñëw teew ànd ak sa mbooloo ma nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër boobu nga ñëw ànd ak ñoom liggéey bi ànd ko ak ñun te xam ne lépp liggéey bi sëriñ bi la ñu ngi soññaat it ñi nga xam ne kër gi nga xam ne fi lañ bokk muy kër sëñ Madiba ñooñu nag baaxoo nañoo xam lii ba ñaare saa yu waxtu yu jotee dañuy xaar ci wàllu googu kon ñu ngi soññi mboolem ña fa nekk mboolem fédération ba ak mboolem daayira matériel ba ak mboolem dëkkaan yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi muy saxaadatu muy siin muy Daaru Rasaaq muy ñaxal ak mbaakol kum ci mën di doon rek ñu ngi leen di soññ leen tàllal loxo tey ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm ñu ànd ko ak ñoom ci jàmm dem ak jàmm del si ak jàmm te xat bañ a damm ci barke sëñ Tuubaa sëñ Saliou ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax kàddu yi mënoon naa gën a gudd waaye waxtu yi moo ko matewut wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñamb Diop mi xalifa sëriñ ñaan Diop di ko yëkkati ci ndigalam ak ci santaaneem waaye di ko yëkkati ci ndigal sëñ Modou Baara moom sëriñ Xaadim Modou Baara di woo itam mbooloo yi nga xamante ne bi ñoom lañ doon àndal liggéey bi di ko dale ci fédération kër sëriñ ñaan Diop yi nga xamante ne bi mooy daayira yi ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp waaye di ci woo itam daayira waajal xelkom bi nga xamante ne mooy ndawi kër sëriñ ñaan yi nga xamante ne bi ñoom lañu àndal liggéey bi ñu ay ndaw yoo xam ne yu jàmbaar lañu topp suñu ginnaaw ànd liggéey bi waaye di ci woo daayira Bayla Baye Dame Diop jiite ko ak sëriñ Sayer Diop di ci woo daayira Dakar Baye Celem Seen ak sëriñ Saliou Faye waaye di ci woo waa Kajoor gépp Njëloor sëriñ Xaadim Seck ak soxna Fat Diop Ndangura Baye Moussa Ndangura ak soxna Maada Guèye Kër Gumba sëriñ Cheikh Diop Mbisis Dia sëriñ Cheikh Ndiaye Joxaar sëriñ Assane Diop Xabaan kër Ndiogu sëriñ Mor Faye ak sëriñ Matar Faye waaye di ci woo itam waa diaspora bi Afrique du Sud sëriñ Bàcci Mbay moo ki rakam yëpp ñu ngi leen ci woo sëriñ Moustapha Fall Angleterre moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi sëriñ Ibrahima Samb Italie moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi Lumbel Kelly ñu ngi leen ci woo ñoom itam sëñ Mbàkki Sëy ak soxnaam Mbayang Kanté yi ñoo ngi leen ci woo ci liggéey bi te di leen ci soññi Ndoureen Yana Fall ak soxnaam ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi te di leen soññi mbooloo yi nga xamante ne bi nag ñoom la ñu àndal te ñu fare ci dëkk bi muy mboolooy dayra ak mboolooy soppe ñoom itam ñoo ngi ciy woo ñëpp Tawfeex Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Khadim Sall ak Ndumbe Thiam ñoom it ñi jàmbaar ci liggéey bi loolu te am ci pësteef Serigne Cheikh Dia moom itam di taalibe di jëwriñ ca Tawfeex moom itam ñu ngi koy woo ci liggéey bi fédération yi nga xam fondation Ya Salih Serigne Modou Diop moom itam ñu ngi koy woo ci liggéey bi ak waa fondation bi yëpp association ndawi kër Serigne Ñaan Diop ñoom itam ñu ngi leen ci woo Serigne Abdou Ndiaye moom mooy njiit la transporteurs yi nga xamante ne bi itam ñoom ñoo ñuy jox seen i oto di ànd ak ñun liggéey bi waaye di ci def gasoil ñoom itam ñu ngi ci woo ñëpp buñ ci jiitale Serigne Thierno Diop di sunu mag ñu ngi koy woo te di ko soññi Serigne Baye Serigne Diaw ci gaar bu ndaw moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi Serigne Modou Diaw moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi Serigne Galas Diop ca Xaayira moom itam ñu ngi koy woo di ko soññi Baye Serigne Diop moom itam di sunu rak di jàmbaar lool ci liggéey bi moom itam bañ ko dalee liggéey bi léegi ñu ànd ko moom itam ñu ngi koy woo di ko soññi Serigne Abdoul Aziz Ndiang ci Guy Mbind moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi Serigne Modou Diop moom itam di sunu mag di jàmbaar lool moom itam ñu ngi koy woo te di ko soññi soxna Fatimatu di sunu yaay di sunu wayjur di sunu kilifa di jàmbaar loolu ci liggéey bi jiite liggéey bi yëpp nag moom itam ñu ngi koy woo di ko soññi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér wax dëgg ku taxaw ci liggéey bi la soxna Fall Sow ca Mbàkke Bari moom itam moom mboolam ñu ngi leen di wax te di leen soññi waaw liggéey bi nag liggéey baddi la ci niñ ko waxee mooy bàcc jëri ak mbàcc jëri ak roñ ko yooyu nag bu ñu ko waxee day am ñuy soxla lu mel ne radu fourchette
parla ak tame ak oto gasoil bu ko liggéey yooyu yëpp dañ koy soxla. ñuy tàmbalee woote bi ci mboolem sunu mbokki bopp di ko tàmbalee ci mboolem waa kër sëñ Mor Kumba Kan ak waa kër maam Daam Kan ak mbooleem ñum njaboote waa kër maam Ablaye ak waa kër maam Mbay di woo waa kër sëriñ Aliou Kan Mbaleen waaye di woo sëriñ Cheikh Kan général mu sëriñ Sadex Kan naka noonu la ñuy tàmbalee ci njaboot yi nga xamante ne ñooy seen bunt di ci jiital jëwriñ Cheikh Sall dama leen di wax ne yéen kuy ñëw yéen lay jàppale di woo waa Janatul Maxwa njiital sëñ Mour Baye Fall naka noonu ñuy woo waa Nuuru Salik soppee sëriñ Saliou ci njiitul sëriñ Amsatou Ndiaye ak sëñ Gora Gueye naka noonu waa fondation Ahlu Xidma njiitul sëriñ Baaxe Diouf naka noonu ñuy woo soppey Seexul Xadim ci njiitul sëriñ Mbacke Faye noonu la ñuy wooyee daayira Ahlu Café ci njiitul sëriñ Xaadim Sarr noonu la ñuy wooyee ndawi sëriñ Saliou ci njiitul Taala Lo noonu la ñuy wooyee waa Saadatul Muridina ci njiitul sëriñ Bàcc Seen noonu la ñuy wooyee waa Baye Falga ci njiitul sëriñ Laat Panne noonu la ñuy wooyee itam waa fondation Sam bi nga xam ne sëriñ Fallou Si moo ko jiite di woo nag ay kilifa yoo xam ne dañuy ànd ak ñun ku mel ni soxna Maguette Bousso général Mame Diarra Bousso di woo soxna Mame Awa Ndong HLM waaye di woo waa Serigne Saliou automobile te jëwriñ ji di Serigne Saliou Dakar Sacré Cœur tamit koo xam ne saa su ne day taxaw ci liggéey bi waaye di woo nag waa Kajoor ngir ñoom dañoo xam liggéey bi moo tax ñuy soññee ngir liggéey bi sëriñ bi da cee taamu ak set te ñoom dañoo xam liggéey boobu di woo waa commune Pekes jëwriñ ja nag mooy sëriñ Amdi Thiam sëñ Mbacke Ndoye waaye ñu ngi woo Ndiaw Thiam mi nga xam ne mooy président communauté rurale ba naka noonu la ñuy wooye waa Tibar Fall naka noonu ñuy woo waa daayira Jokkul di woo daayira Ngéy di woo daayira Jamatil di woo daayira Njukki di woo daayira Yendaxeen waaye noonu la ñuy wooye daayira Sugeer daayira Njompi daayira Njoko daayira Kankan waaye di woo daayira Gëti Ngaraaf noonu la ñuy wooyee waa Njóob Basel di woo waa Gàttañ soxna Samba Diop ñoo ngi ko ciy soññ bu baax naka noonu la ñuy woo waa Dakar Ngooñ sa sëñ Daouda Diagne moo leen jiite naka noonu ñu ngi soññ waa Ndakaaru yëpp soxna Maymuna Mbegere ak ñi muy àndal foofu naka noonu la ñuy wooyee soxna Fat Thiam Italie ak ñi mu daan àndal foofu naka noonu ñu ngi woo sëñ Cheikh Ndiaye Touba wa Borna ak ñi mu daan àndal sëñ Bassirou Dia naka noonu la ñuy woo sëñ Fallou Sey Côte d'Ivoire ñu ngi woo waa Mbour sëriñ Biram Fall ak soxna Nday Toob ak ñam nekkal foofu waaye naka noonu la ñuy wooyee waa Njagañaaw ci njiitul sëriñ Abdoulahi Diouf ñu ngi woo mbokk yëpp daal ñu àndandoo ci liggéey bi ngir jëfee ko ni ko sëriñ bi bëggee ñun nag ñu ngi départ le 4 mboolem dëkk yooyu yëpp seen départ yi nga xamante ni ñoom laa dëkk yooyu laa tudd seen départ le 4 lay doon muy ca alxames ja ñu ngi woo ñëpp te daje ceeg ngërëmu sëriñ bi te fas yéene ñëw te kuy ñëw na nga indaale sa jumtukaay ndax ku jëm xare doo bàyyi sa ngànnaay ginnaaw. ngir war a woo mboolem koo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall sa yaakaar moo xam ma di soppe wala koo xam ne rek cofeel dox na seen diggante ci woote boobu nag dañ koy tàmbale ci sëñ Badem yi nga xam ne mooy njiitul liggéey bi ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal bokk gi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbooleem daaru xafoor ak la ko wër lépp moo ngi soññee liggéey bi di wax ne le 5 la le 5 boobu daal la fas yéene buñ ci eggee ñu waaj nan daan waajee te bu ñu doolee gën a doole taxawaay yi ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne baaxoo naa jagal liggéey ba ni ki noonu tam ku ñuy wax sëñ Bachirou Fall moom sëñ Cheikh Khady Gueye Mbàkke li ko wër yëpp woote yi mu ci daan woote ak soño yi mu ci daan def ñu ngi koy woote ci sama tur bi ngir bëgg rek mu yeesalaat woote boobee te soñu mbooloo mi nga xam ne ñoom la fa daan àndal ni ki noonu tam foofee ca Ndulu nga xam ne ndaka jekk dañoo baaxoo di ànd ak ñu liggéey bi xam naa bu ñu tuddee
ñi woowee jëfal sëñ Saliou dañ mën a yóbbaale mboolem mi des wala waa tund wookaan bi nga xam ne ñoo ndar képp dëkk boobu dundaloo te ndaka jëkk saa bu ñu jóg ñu ànd ak ñoom kon dafay mel ne bu ñuy dajee rek mooy woote bi nga xam ne mooy woote bi gën a jot waaye nag su ma waxee léegi ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi li mu jubloo rek mooy mbooleem bunt këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi su ma waxee maam Cheikh Ibrahima Fall it mooy yóbbaale na sëñ Saliou Fall mi nga xam ne moom moo bokk lépp kon dafay mel ne mu gudd mu gàtt daal woote bii lu ñu miin la miinaay koo xam ne nag day mel ne buñ toogaatee ci xar kanam yi da leen di fàttali rek waaye fàtte xaju fii waaye nag lépp solo mooy bi ñu dem jumtukaay yi mënut a ñàkk da nga xam ne mooy yëwénal liggéey ba ñu bañ a demee yoxoy neen ndax fa daangatan waraangatan lan yoosira sasan araada ana la moosira yaakaar naa ne ku jëm fu mel ne foofa te yóbbu yoxoy neen yaakaar naa ab gànnaay rek ngay def te boo fekkee nag borom aajowoo ko loolu ëpp naa def yëmunta ñàkk na nga xam ne waxtu nga dañ koy soxla woowu mooy ay cëf ka rawatina oto yu mag yi nga xam ne day boole yëpp mën a yóbbu mbooloo mi waaye itam mën a jàpp ci liggéey ba ci roñ gerte ak roñ ngooñ ma waaye yeneen jumtukaay yu sew yi nga xam ne itam mënut a ñàkk mu lu mel ne saako yoo xam ne dañ ciy def gerte gi wala parla yoo xam ne dañ ciy roñ ngooñ mi ak it xeetu lu mel ne radu ak fourchette nga xam ne moom daanaka mooy tàmbali liggéey bi ndax ci la ñuy bàcc ci la ñuy ñi mën tam ci la ñuy jëri ña mënut tam te mooy liggéey ay ndab wala ñuy liggéey lu mel ne kubéer yi ventilo yi xam nañ ko ñu fexe ba yooyee ko xam ne daal moo war a yéwénal liggéey bi ñu fexe ba yëpp daje fa. ñu ngi yëkk suñu kàddu nag ci turu social Majmahun Nurayni doon ab bànqaas boo xam ni mi ngi bokk ci dattu Majmahun Nurayni dongay tarbiya Serigne Salih muy bànqaas boo xamante si ni yitteem bokk na ci li nga xam ne Serigne Saliou dafa nekkoon muy di weexal bët boo xam dafa xonkoon di dimbali mbokk yi ci koo xam da ngaa wéradi mu faj la ku am jafe-jafe kër mu taxawu la ku am jafe-jafe dund mu taxawu la loolu itam mooy li nga xam moom la social bi doon ci biir kër Serigne Saliou liggéey bi nag liggéey dongay tarbiya la mu doon suñ biir ñu di si woote nag bëgg képp koo xam yaa ngi dégg suñ kàddu social bi mooy sàkku ci yow yërmande ak ndimbal nga dugal sa loxo ci liggéey bi képp koo xam yaa ngi ñëw xel comme na nga bàyyi xel si ni social bi bëgg na nga dugal sa loxo ci liggéey bi ci massifié ko fa nga nekk rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci boppi mbooloo yi képp koo xam ni fa nga nekk ab donga nga wala ngay ab soppee na nga yaatal liggéey social bi ba képp koo xam ñëw na ci liggéey bi rek mën cee dugal aw ñaqam waaye mën koo xam ba mën di ko jàllale ba képp koo xam ne yaa ngi koy dégg nga xam lan mooy njëriñam ci biir loolu liggéey boobu nag képp koo xam yaa ngi ñëw xel comme yëgal ni ñi ngi parfois loo xamante si nii lu jëm ci ay carte la wala reçu ak leeral lenn loo xamante si nii social bi jot na koo def kon képp koo xam ne rek am na koo xam romb na la sol loo xam ne wala mandarga loo xam social bi la na nga bàyyi xel ni bu fekkee ba nga caa xam dara baa nga bëgg caa def saw ñaq soo ko leeral dana la leeral boo ko joxee dana ak incha allah bu neexee yàlla kon noo ngi sàkku na kon na ko ñëpp yëg sa yaatal ko sa ñaanal ñi nga xamante ni ñooy way wér di suñu boom wéral leen sa mi ngi bàyyi loo xel tam képp koo xam ne yaa ngi ñëw ca liggéey ba tamit nga bàyyi xel fourchette yi ak rat yi ci gaañante yi képp koo xam yëg nga ne am nga loo xam yaa ngi koy sooxaal ci wàllu wér di ñi nga xam ñoo fa nekk ci wàllum paj nga dem seeti leen balaa jàngoro ji gën a yokku jafe-jafe di jàmm ñu ngi fas yéene jëme sunu kàddu jëme ko ci transport bi nga xam ne moom lañ ñu doo ngay jox ñu fas ko yéene yor ca fas yéene di ci woo nag képp koo xamante ne yor nga oto rek ak oto bu mag boo xam ci ne mën naa baddili ci tool yi diggante roñ gerte ak ngooñ ñu ngi lay tàll loxo ci transport boobu di soññ it ñi daan abale oto mboolem regroupement safoor yëpp rek ca bàcc ña nga xam ne moom lañ ca jiital mu ci daan dem ci foofu kon ñu ngi koy soññ ci loolu mu fas yéene taxawu ci loola ñi ngi soññ it Sëriñ Màggat Gay mi nga xam ci ne daaw daanaka jox ñeen lu ma ñaar fukki oto ci liggéey bi ak juróom kon ñu ngi koy soññ waat ci loola it xam ne nam daan taxawoo ci oto yi ba léegi ñu ngi koy tàll laaj ci loxo ci loola ñi ngi soññ it ku demee ne Sëriñ Dawdi Seck donc daaw jàpp na ci liggéey bi kon ñu ngi koy soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bi ci loolu kon daal ñi ngi sonne mboolem jullit yëpp képp koo xamante ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne képp ku ci jëf rek da nga yokk kon liggéeyu Sëriñ Tuubaa baa ngi noonu muy woote bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbackeem Sëriñ Saliou jox na ndigal dongay tërbiye yi ngir ñu bàddari tooli Xelkom yi ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di wax ne kilifa yi nga xam ne dégg ngeen leen ñu jël kàddu noonu ñu ko waxee rek ci woote boobu la ñuy sof Xelkom mooy woote bi àjjuma juróomi fan ci weeru décembre mooy départ bi dañuy ñaan rek kilifa yi nga xam ne ñoo nar a jëm ci barab boobee te ànd ak mbooloo yi ñu xam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ sant waa Touba
mi ngi ci diggante Lagan am nañu fay dem Jësbul Xulóob gi ci Xelkom Daaru Salaam ga ca Xelkom ak Daaru Tansil ga ca Touba Daaru Salaam ñooñu ñëpp kilifa yi fa jëm wax nañu leen yoon wañ fay demee. su ko defee bu ñu ñëwee Daaru Salaam ñu bàyyi xel bu baax a baax organisation ba nga xam ne moo fa nekk ndax day tool yu yaatoo yaatu te mbooloo ma fa jëm bari lool. su ko defee tool bu fu ci waay di jëm na nga laajte tool ba nga war a dal soo demee nga laajte kay kilifa ak tool ba nañu xam ne itam bàyyi si di soirée mbooleem tool yi mooy jëwriñ ji moo ñuy wax fan la ñuy xëy ak fan la ñuy wàcc ñu déglu ko itam ba képp kuy wàcc sa wàccaay na nga ca boole soññ saw ñoñ ca barab ba ñu jëm muy Xelkom di barab bu sell barab bu tedd barab boo xam ne nii ba ko boromam di laaj lam ci yéene woon mooy defar ci jaam ñi loolee nag ba tey jii njëriñ laa nga fa waaye nag kuy utu njëriñ da ngay moytoo def loo xam ne nii mën na laa xañ njëriñ la Serigne Cheikh mii di woote de faral naa wax bu baax a baax ne di ut lu baax di ca rax lu ca bokkut mi ngi mel ne nga téye tànku bukki di woo boy mooy aw bëy lu mu yàgg-yàgg du la fekk foofee di ut lu baax nag di teer xale neen noonee la demee bu ko defee ñi ngi leen di xamal ne mbooloo yi dañoo bari lool te laaj am nos moo tax ñuy wax ne ajjuma bii di le 28 novembre bu tàkkusaan jotee képp koo xam ne dangaa jiite mbooloo lu mu néew ak lu mbooloo ma bari ñi ngi lay woo ci kër Sëñ Saaliwu gii ci jumaa ji ngir ndaje moo xam ne nii dañ koy waajale dem ba kenn ku ne xam na ngay demee bu ko defee nag ñu xam ne ndigal li Serigne Cheikh moo ko jàppal boppam te moo xool ba jàpp ne la 5 mooy tàmbali liggéey bi ñuy ñaan nag kenn ku ci ne mën ngaa jiitu jët defar say dal waaye lu jëm ci liggéey bi nag kenn amul ndigalul tàmbali ko te ajjuma la 5 jotul ndax li baax nit ki di ko ut mooy la dëppoo ak ndigal ndax dañ ne fal isnu sartun fii xabooli sha'ni ba noppi waxaan ne alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lisi nufusukum taxtaaru nit ki li mu tànnal boppam ci bëgg-bëgg bakkanam mën na koo jëriñ mën na koo bañ a jëriñ dara waaye ki war a tànn moom bu tànnee boo defee da nga dajeeg njëriñ su ko defee itam mel na ne dana jafe lool nit ñu ne leen bu leen yóbbu ay sasay ndox ci àll bi ndax àll ba day tàng te nit ñi dañuy mar waaye nag la muy àndal mooy lu fa waay yóbbu ci am ndox sasay bu ngeen noppee ngeen dajale lépp taal ko ndax mën naa am ayib gu muy ayibal àll ba ci mbay mi jur gi itam mën nañ koo lekk mu wàññi leen dara leneen la ci système mooy ñaare dal bu ci ne fa nit ñay dëkk ay pexe kese lay doon danañ gas ngir ay wanag danañ gas ngir ay baas te loolee lépp bu ñu noppee ñi ci ëpp dañ ko fay bàyyi loolee nag ña ca tool ya wax nañ ne seetlu nañ ne la muy yàq ci machine yi day bari lool ndax dañ ko dul xam te tracteur bu fekkente ne da ngay liggéey guddi mën ngaa jékki-jékki tàbbi ci kàmb goo xam ne nii mën naa yàq matériel ba te pax moomee yaakaar naa ne la ko gas la ko suula ko gën a yomb kon ñu bàyyi xel ci pax yooyee bàyyi xel ci mbuus yi bàyyi xel ci ne kenn amul ndigalul tàmbali tool yi te la 5 jotul bu ko defee itam ñi ngi soññ bu baax a baax jëwriñu daara yi ci liggéey bi nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo ñu xam ne fu ca waay nekk ci ab tool lay setuk liggéey ba ak mu mel na mu war a mel loolee yow jëwriñ joojee sa loxo la tege di woo nag soppe yi bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi ba mu mel ni mu war a mel ña nga xam ne ñoo daan féete ca dal bu mag ba muy jàmbaare Xelkom yi ñi ngi leen di soññaat bu baax a baax ci njiitu Serigne Khadim Fall ak Serigne Saliou Fall Mbattu waaye itam wàllu gaasuwaal bi mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Afrique du Sud di daayira soppey Serigne Saliou ci njiitul Serigne Bàcc Mbay ak Serigne Alaaji Taal ñi ngi leen ciy soññ bu baax a baax ndax sos nañ leen ci wàllu yaatu woo xam ne nii ñi ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba sunu borom dimbali leen wàllu oto ndox yi itam nañu xam ne Xelkom Daaru Salaam lu néew téeméeri dal ak juróom fukk mën na faa am te li ñuy am ci oto ndox du weesu 4 ak juróom loolee nag lay dimbali kay joxe ndox mooy pexe mu waay man ci wàllu ndox bi nga boole ko ci ba nga xam ne nii oto ndox yi jaabante bi li muy yàgg du tere yow bala ñoo ñëw ci yow nga am loo sukkandiku kàddu yooyu rek la nañ jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaye mbokk yi nañ bàyyi xel ci ne kuy ñëw na waajal jumtukaay yi muy rado fourchette parla kubéeru ventilo saako finde fer paan palaat bool tayit ndax sëriñ bi kat bu leen jàpp ne da leen jox ndigal rek bàyyi leen noonu da koy bàyyi xel ci fànn yëpp tayit dana ko seetaan googu nag lañ bëgg ñëpp bàyyi ko xel ndax sëriñ bi di seetaan dara xolam di sedd mu cay bég
suñ xel dem ci waa kër moo day fa ba ci basaatutu ba ci waaye jékki-jékki rek gis loo xamante ni am polay nuru ci góor ak jigéen loolee kay mën naa ñëggal kanamam ba tax na dana am fu mu ko yóbbu loola nag yéenewuñ ko kenn mbokk yi kon nañ waaye ni pomi bu baax a baax ni ko sëriñ sooy bu waxee te it ñi nga xam ne ñooy dawal oto yi dañ def nag accident yi sëñ bi daaw yéeg wax na ko mu bari lool rikkiwaay ñi nga xam ne ñoo yor moto yi nañuy moytu zigzag bi ñuy def ci tali bi ndax li ci ëpp ñoo koy faral di def nañ moytu lii nga xam ne boobu la sëriñ bi bëgg ñu mën koo moytu ñu ñëpp man koo peeg man koo defee nam ko bëgg waaye mbokk yi nañ bàyyi xel ci ne kuy ñëw na waajal jumtukaay yi muy rado fourchette parla kubéelu ventilo saako fil de fer paan palaat bool tey ñu bàyyi xel mer gàddu yi ndax ci la ñuy dalloo ak sa bidon ndox boo xam ne man nga koo gànnaayoo yi nga xamante ni nag ñoom ngay woote ngir bëgg a barkeelu ci liggéey bi bu dee wàllu jaayante gasoil mbokk yi oto bu ndaw mën naa dem car mën naa dem waaye duñ yàgg ci biir tool yi dañuy taxaw rek ci buntu tool yi lii dugg ci biir tool yi nag mooy oto yu mag yi oto yu mag yooyu nag gasoil bi ñuy jaayante ñooy tax ñu mën a dugg roñ ngooñ mi ak gerte gi mu mën a yóbbu fa ko bëgg loolu nag ku ca bëgg a barkeelu mën ngaa jaar ci 77 648 04 04 soo ko defee loo ca tàbbal dana daag àgg ci biir tool yi incha allah waaye ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di jàmbaar lool di wër tool yi yàlla ko yàlla fa wér bu ko mën a wëree mooy Serigne Sidi Souare di jàmbaar joo xam ne ñëpp ràññee ab liggéeyam te wër dafa metti mbokk yi képp koo xamante ni bëgg ngaa lu leer na nga ko woo ci numéro bii bu dee da ngaa bëgg a xam fu tool yi nekk wala liggéey bi fan la féete mu mat la koo leer la 76 335 74 35 mooy numéro Serigne Sidi Souare jàmbaar jooji waaye nag Serigne Fallou Gadiaga xam ngeen ne moom dama naan Serigne Fallou Gadiaga Gadiaga ndax moo yor wàllu ndox mi te ndox ak dox ñoo bokk luñ cee bindee te kuy nekk ci tool yi boo maree doo mën a liggéey mbokk yi ku bëgg ndox wool jëmu ji di Serigne Fallou Gadiaga ci 77 358 24 56 yàlla nañu yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam fekk ba Serigne ba liggéey ci jàmm ak salaam wala bëti ko ñu gis jàmm ak salaam fooy mën a jógee ñi ngi ñaan Serigne Touba Cheikhoul Khadim ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko te wéral ko ak mbooleem jëriñ yi nga xam ne ñoom la tànn muy soppe yi ak ñi nga xamante ni ñoo jiite mbooleem soppe yi muy dongay tarbi Serigne Touba Serigne Saliou yàlla ñu ko yàgg def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.